ku ngeen gis mu naa fiiraate boobee ma doon ragal lu dul àddina ak iblis a tax ay waxam saxul. ku ngeen gis mu naa fiiraate boobee ma doon ragal lu dul àddina ak iblis a tax ay waxam saxul. dama gis ku dee dem naari ñoo ko fiir mu rot te ñoog ba neex ak nafsu bambaani ciy musal. ba moo tax mën naa woy seex bi dooleel ma ndax ma të boroom doole yiy fiiraate way man dama matul. boroom doole yay seytaane bànneex ba koy dimbal te àddina bakkan ñooma fiir man ki leen tewul. te man dégg naa way réer ñu naa jublu naa ñeneen ñu dul ñii ci way wi tee ñu tuub ñoom ñi may sosal. mu wax ba tey ne ba buur yàlla ne mbooleem malaakaam yo usjudu ci aadama iblis bañ la xëy suufe ab juddoo. ba buur yàlla ne mbooleem malaakaam yo usjudu ci aadama iblis bañ la xëy suufe ab juddoo. malaakaam yo sujjootan mu jox leen keroog ngërëm iblis mat keroog seytaane suy jiite way dëddoo. nanuy sant kon tey nun ñi gëm yàlla bay sujjóot te yaakaar na bii bay way taggam yi fi seex bindoo. nanuy julli tey soppey yoneen bii iblis bañoon ba xëy suufe kon firdawsi wallaay lanuy tëddoo. ndeleer ak yoneen googee ci biir bamba moo taxoon iblis bañ ba tey day noonu bamba ak ña cay juddoo. ba tey mu wax ne bakkan da dib kàngam bu naa dagul ma waaye naari ab dagam la naa tëjal ma. bakkan da dib kàngam bu naa dagul ma waaye naari ab dagam la naa tëjal ma. bànneex ku koy jaamu la naa saxal ma bu dee ëllëg siraat ne kaay dëkkal ma. ku toppatul yàlla jëlees na xel ma moo jaa keroog ku koy fegal mbugal ma. ba tey mu del wax ne tuubal te rëccooti sag ndaw ngir danga defe woon nekk ndaw lu sax la te boobee sax danga dofe woon. tuubal te rëccooti sag ndaw ngir danga defe woon nekk ndaw lu sax la te boobee sax danga dofe woon. boobee danga boole woon man am rafet ku la gis ngay daagu fàtte ne yii buur daf la ko yabe woon. buur yàlla moo boole man am ak rafet te du dañ yow nag bu fàtte safaan yi la la buur sose woon.